bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun fa inna lillahi ma a'ta wa lahu ma axada wa kulla shay'in indahu bi miqdaar fal nasbir wal naxtasib. mbokk yi ginnaaw boo xamante ni julli nañ jullik suba ba pare ci jàkkay yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ci la yàlla dogal xibaaru génn àdduna sunu ustaaz bi cheikhna ad docteur Mouhammad Abdallah Sall Abu Bashir al Tuubawi. ci lañ jot xibaar bi ni génn na àdduna. sikki sàkk amul ci ni sunu xel li mu njëkk a dem bi ñu jotee xibaar bi mooy la yonantu bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni yàlla saa bu peree pour jël xam-xam nekkul ni li nit ñi xamoon moom lay rocc ci seeni dënn, waaye boroom xam-xam yi fi desoon a kas néew ñoom la yàlla di faat benn par benn, di leen faat benn par benn. noonu la yàlla jëlee xam-xam ci kaw suuf. ñun waa Sénégal nag ñun ñëpp nañu xam ni kenn ci boroom xam-xam yi nga xam ni dañ leen daan joxoñ baaraam ci xam-xamub diine bàyyeekoo na fi tey. daanaka xawees naka mën a tudde géej ci xam-xamub diine. nit koo xam ne néew na sa bët di tegu ci ku mel ni moom ci xam-xam bu bari waaye ak ci nangu kaa joxe. ndax lu mu tuuti jàngal nañu 3 at jëm 4 at, kon lu ñuy wax ci moom xam nañ ko. bi nu mujjee gisee ak moom yàggul. xam ngeen ni am na feebar yoo xam ne bu daanee li nit rek ab nattu day bari na, waaye nit koo xam ne da doon doxi soxlaam di jàngale diine dem ba far Dubai ñu jël ko fa muy jàngale ca université yu mag ya ca Dubai. xam ngeen ni kooku nekkul ku ndaw ci xam-xamub diine. li tax nag may wax ji mooy la yonantu bi alayhi salaatu salaam waxoon ni nit bu génnee àdduna nañ leen wax ay baax-baaxam, ndax malaaka yi dañuy ñëw di déglu ñuy wax li ñuy wax ci moom ñu koy seede buñ demee ca yàlla naan sa jaam ya kat nangam lan seede ca moom. moo tax ñu ne nan wax baati seede yii ci moom. boroom xam-xam nangu woon koo joxe, nangu woon koo jëfee. di ñaan sunu boroom allah subhanahu wa taala yal na ko yërëm. xam ngeen ni boroom xam-xam bu toll ni moom bu demoo ba yëkkati téléphone am di woo ay dongaam di leen seetaka ziyaaraka di sàkku ñaan ca ñoom, yenn saa yi da daan woote ba da ngay mujj am kersa. mbokk yi ñëpp nañ ko defal ñaan. yal na yàlla subhanahu wa taala dogal sunu dajeek moom nekk ca àjjana, ca jannatun tajri min taxtiha al anhaar maa annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihin wa xasuna ulaika rafiqa.